الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi leen nuyu di leen ziar xam naa ñëw nag ci sunu jotaay fukk ak ñaareel ci càllale nga xam tàmbali woon nañ ko ci mbirum pas-pas ci gaa yi nga xam ne gaa yi bi daa lañu ak nan la ko ashariatul islamiyatu gisee tey jii nañu toll ci sunu jotaay fukk ak ñetteel bu ma juumut ànd ak nag ab asar boo xam ne gaa yi dañ koy askanal imaamu Abu Hanifata di kenn ci borom ñeenti ngir yi ñu ne Abu Hanifata daa wax ne ku wax ne man de xam ma sama borom mi ngi ci asamaan wala mi ngi ci suuf yow weddi nga yàlla koo xam ne itam da ngaa wax ne su borom kat mi ngi ci aras waaye nag aras nag xamu fu mu ne xam ma ba xam ci asamaan si la nekk wala ci suuf ba léegi noonu nga mel weddi nga yàlla yàlla dañ koy wooyee ci kaw waaye kenn du ko wooyee ci suuf nga xam ne ñoom kon dañoo bëgg a wax ne Abu Hanifa daa saxal ne sun borom subhanahu wa taala mi ngi ci kaw aras maanaam jëmm ji moo ne ci kaw jëmm ji ñuy wax aras loolu nag ñu bëree bëri ci gaa yi dañ koy faral di askanal imam Abu Hanifata boo demee ci Ibnu Taymiya ci téeréem yi bayaanu talbisil jahmiyaat daru taarudul aqli wa naqli ak yeneen da ngay fekk mu di ko indi naa solo nañ ci Abu Hanifata nangam ku ci mel ni Ibnu Qayyim tamit ku ci mel ni as-Sawaaq da ngay gis mu di ko indi du moom ñu bëree bëri ci ñoom seen téere bi ñu addoral sunni yi tey da ciy ñëw ñu bëree bëri ci ñoom da ngay gis ne dañ koy soxal di ko jéem a tegtaloo wala ñu di ko jéem a dëgërloo loolu nag nit ku wuteeg ahlu sunna wal jamaa miin na ko maanaam fekk kilifa gu mag mu ne maa ngi moom noo bokk pas-pas wala moom kat seen pas bii la ne woon waaye mujj ca wala xeet yu mel noonu loolu ci seen yi ñuy def la waaye affaire bu wérut ndax kenn moo ko nettali amul wenn yoon moom jaar wurut Abu Mutii al-Balakhi Abu Mutii moomu nag Buxaari yu nee na daif la Nasaa'i nee na daif la Ibnu Hibbaan nee na dafa bañoon ahlu sunna doonte mubtadi léeg-léeg ñu mën a nangu ak riwaayam waaye nag bu riwaaya loo xam ne day dëgëral pas-pasam moom am na ci borom xam yu bari yu koy bañ Abu Xaatim Raazi nee na fenkat la woon boo demee ci tarjumaam ci Mizaanul I'tidaal bu al imaamu Zahabi wala bi nga xam ne Ibnu Hajar ci waat na ko muy lisaanul mizaan da ngay gis ne sax wadaul xadis dañuy wax ne da ko daan def maanaam sosal yoon ci ab xadis boo sos xadis boo xam ne amul moom moo jékki rek créé ko koo xam ne nag du wax dëgg alimaamu Dahabi nee na waahin fi dabtil asar maanaam xefdu bi moom kon am na problème koo xam ne la muy nettali mënta wér nga jël asar bu mu nettali boo xam ne ci asar yi gën a daif nga xam ne asar dana daif sax te du ak si fii maanaam asar dana nekk daif te yi ñu wax ci te genn wàllu asaka yi lu mel ni lii ñu wax ci Abu Musa di su ko ca wax maanaam genn wàllu gi di su ko ca wax koo xam ne moom ci ñi gën a daif ci la bokk ngay sukkandikoo ay asaram te xam nañ ko xam nañ ne waa ji moo ne ci sanad bi amul kenn ko nekk ku dul moom xam nga loolu lu xoromoo xoromul moo tax dal yëf yi doo xam lu mu lay nuru ndax koo xam ne ci fara'iyaat yi lay ne di sow te aqida yi nga xam ne ñoo gën a garaaw moom du ci am sukkandiku bu wér bu dee ci wàllu naqlu alquran wala sunna bu dee alquran bu indi aaya dana ko dégg nu bokk dana ko ahlu sunna dégg bu dee sunna lu bëree bëri xadis yi mu tegtale dañ dul wér sax far yu ca bëree bëri yee ca wér da koy dégg du doon noonu bu bëree lum askan as-salaf as-salih yu mel nii rek lay doon kon daal yàlla nañu yàlla musal waaye ñu ngi sant yàlla itam bi ñu taw feqale ñu topp yoonu ahlu sunna wal jamaa ndax moom rek mooy dëgg leneen lu waaye topp itam booy laal muy ma bax nga xam ne al imam Ahmad da daan wax naa yellut ci ñuy nettali ci moom dara moom Abu Mutii mi Abu Daawud daan wax naa dañoo bàyyi ay xadisam waaye gars yi moom daa mel ni ñàkk am fuñ sukkandiku moo tax luñ seen rek daal ne voilà mas na waroon benn texte ci tabaqatu Shaafi'i li Subki la defe naa
muy misaal yu mel nii gars yi lu ñu seen rek ne loolu dalil la loolu la xam naa li ko waral mooy ñàkk gi ñàkk ay tegtal ak ñàkk gi ñàkk gis kenn ku am solo ko ànd ak ñoom xam naa xëy na mooy indi jékki-jékki rek